الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi jàkkaarloog nun bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam di leen ziyaara bu ñu tibbee ci sunu xol te di leen cantuk diine di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadil Muntaqa di ñaan suñ borom tabaraka wa taala guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam suñ borom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom te lépp nu ànd ko moom fekke ko te tal ko di ko ñaanal mboole njabootu Cheikhul Khadim Khadimu Rasul niñ ko baaxoo defe rek weer wu ne ñu ànd ak yéen ci benn jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy jagleel mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo toppoon sëriñ bi te loolu muy am ci taxawaayu njabootu Cheikh Alioune Touré barikalla ba tax na kon ñu ngi yëkkati am nuyoo ak ziyaar jëme ko ci sëriñ Ibrahima Touré mi nga xam ni mooy xalifab sëriñ Alioune Touré barikalla te ak njabootam teew fi sëriñ Mamour Touré borom Touba jërëjëf mi ngi nii teew ci sunu wet di sunu xarit di sunu soppe mu ànd ak rakkam sëriñ Abdoul Ahad Touré moom sëriñ Ñomra Touré waaye tam mu ànd ak sëriñ Modou Mokhtar Sidla di sëtub sëriñ Masoogi Sidla bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi mu mel ni liggéey bi day liggéey bu am solo boo xam ni taxawaay bu rëy la boo xam ni njabootu Cheikh Alioune Touré ak mboolem bunti kër yi nga xam ni ñoo aju ci Cheikh Alioune Touré ñoo koy amal waaye nag seen doom di seen soppe di seen xarit di seenu taalibe nekkal leen ci muy sëriñ Mamor Touré borom Touba jërëjëf mu ànd ceeg mboolem njabootu Cheikh Alioune Touré barikalla muy taxawaay bu rafet boo xam ni weer wu nekk dana teew ci ëtti mag ñi àndoon ak sëriñ bi ànd ak site bii nga xam ni site bu ràññiku la bu ñëpp xam muy ABS Pro nga xam ni ñoo koy diviser directement ci internet bi ak YouTube bi ñëpp mën koo suivre ba tax na ñu ngi nuyu bu baax a baax jëwriñ ñi nga xam ni moo jiite ABS Pro ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ñu lëkkaloo ak njabootu Cheikh Alioune Touré ci taxawaay boobu nga xam ni taxawaay bu ràññiku la mooy feeñal liggéeyu mag ñi te ku ne xam ne itam sëriñ Mamour Touré mii day amal bis bu ne at mu ne bis bu mag di ko jagleel mbooleem mag ñi toppoon sëriñ bi muy bis boo xam ni da koy def at mu ne fii ci Touba ci ginnaaw kër sëriñ Abdou Khadir muy bis boo xam ni mbooleem seexi sëriñ Touba yi la koy jagleel waaye nag day mel ni ci at mi kon fukki weer yi ak ñaar dana ko lay taale waajale ko nag jaar-jaari mag ñi àndoon ak sëriñ bi mu mel ni ci weer wi weesu teewoon na fële ca dëkk bu tedd ba doon waxtaane Cheikh Alioune Touré barikalla te ku ne xam na Cheikh Alioune Touré barikalla diggam ak Serigne Touba Khadim Rasoul yaakaar naa ku gëstu loo néew ab gëstu rek dégg nga taxawaayu Serigne Alioune Touré ma waxoon Serigne bi ne ko Mbàkke mag ñëpp sant nañu dollil gone yi defalal gone yi ba tax na tey lu waaye am rek gannaaw yàlla ci ndaw ñi loolu ma nga jógee ca kàddoom ga mu mel ni nag bañ jógee ci leeral ak dundam ak jaar-jaaram ak dëkk ba mu sañcoon ci ndigalal sëriñ bi mu war a jàll ci yeneeni mag loolu moo waral tey ñu teew fii ci ëttub Ngiig Fall njabootuk Cheikh Mouhamadou Habsa Fall Ngiig ñu war koo waxtaane donte nag dañ koy tënk rek ngir ñu mën a am lu ñu yóbbaloo ci moom ci loolu nag ñu ngi nuyu ak a ziyaar ki nga xam ni mooy xalifa sëriñ Ngiig Modou Absa muy sëriñ Mayro Fall Sam-Sam di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér-gi-yaram ak rakkam di jëwriñu kër gi bàyyi sëriñ Fall Ngiig moom sëriñ Makhtar Fall moom sëriñ Ngiig Modou Absa mi nga xam ni mooy jëwriñ ji ak jëwriñam ji teew di sëriñ Modou Fall Safi moom sëriñ Mayro Fall moom sëriñ Ngiig Modou Absa ak mbooleem ay rakkam yëpp waaye itam di ci beral am nuyoo jëwrinam sëriñ Mayoro Fall mu sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ
Mayoro moom sëriñ Ngiig Modou Absa ak mboolem daayira bi nga xam ni mooy daayira Bushra Lana te lëkkale mboolem sëtaat yi sëriñ Mouhamadou Absa Fall Ngiig teew na fi ci jataay bi sëriñ Ahmadou Lo ñoom rek Gosaas moom it bokk ci njabootu sëriñ Modou Anta Bàcciloo waaye itam bokk ci njabootu sëriñ Modou Absa Fall Ngiig moo teew nii suñu wet ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar di ziar mboolem kilifa yi fi teew waaye bis bi itam di jataay bi sëriñ bi yëkkati ko dara jaale ko njabootu sëriñ Makhtar Ndiaye sëriñ Makhtar Ndiaye bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëriñ Mouhamadou Absa Fall Ngiig jagleel ko ngir wàccuwaay bu ne am na ko ci kër gi ñu andi ko ci ëttub xalifaam bii di sëriñ Mor Ndiaye nga xam ne tey mooy jëwriñu maam Makhtar Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziyaara te di ko jaajëfal moom njaboot gi topp ca gannaawam gis nañu mbooleem njabootu sëriñ Makhtar Ndiaye gépp teew nañu fi ak mbooleem ñi nga xam ne daal ñi ngi soqikoo ci maam Makhtar Ndiaye ñi ci ëpp teew nañ ci jataay bi waaye itam teew na fi itam mbooleem mag ñi nga xam ne itam dañoo àndoon ak sëriñ Makhtar Ndiaye ci ëttub sëriñ gi lenn ci seen i njaboot teew nañu fi lu mel ni njabootuk sëriñ Mor Sall sëriñ Mor Sall mi ngi fi teew ak njabootuk maam Ali Sall ñoom ñëpp teew nañu fi njabootuk sëriñ Samba Roqee Sall muy kër yu fasantikoo yoo xamante ne nii ci sëñ Modou Absa Fall Ngiig moo doon seen jëwriñ ci liggéey bi dañ xam ne lu ñu defal sëñ Makhtar Ndiaye rek defal nañ ko njabootuk mboolem mag ñi toppoon sëñ Modou Absa Fall Ngiig ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye itam di nuyu mboolem dëkkandoo yi nga xam ne teew nañu fi muy njabootu sëñ Mbacke Bousso gi fi teew muy sëriñ Abdoulahi Seck ak sëriñ Dia Seck di ko nuyu bu baax a baax sëriñ Mbaye Seck sëriñ Paate Seck waaye itam di nuyu itam sëriñ Mor Ndiaye moom itam teew fi jóge ba Aliya waaye itam di nuyu sëriñ Pape Fall moom mi nga xam itam dafay teewal njabootuk sëñ Abdoulaye Fall Kawlax bokkoon ci njaboot gi nga xam ne dañoo àndoon sëñ Modou Absa Fall Ngiig soxna itam ñi ngi nuyu mboolem soxna yi fi teew buñ ko tegee ci loxol soxna Njuufa Juuf ak soxna Faamaar Mbub ak soxna Ndey Jàllo ak suñu waajur soxna Fatou Kiné Fall bàyyi ko ca kër ga dana mën a yóbbaale mboolem soxna yi waaye itam tout tànk yi teg ko ci loxol Serigne Fall Ndiaye ak mboolem tout tànk yi nga xam ne ñoo ne ci kër sëñ Modou Absa Fall Ngiig kon mbokk yi ngir njëkkanteeg waxtu wi rek xam naa ni sëñ Mor dana dellusiwaat ci kàddu yi cant yu mujj yi ci njaboot gi fi teew muy bokk yi ak dëkkandoo yi alhamdulilahi rabbil alamin kon bokk yi noo ngi sàkk kenn ku ne teewlu bu baax a baax ndax borom xam-xam ne yoo xam ni samol usni bi dunal qalbi la yanfa'u nopp yu déglu te anta xol buy taataan borom du jariñu te liggéey bu am solo bi nga xam ni njabootu Cheikh Alim Touré barikàlla dañ koo yëkkati amel ko yoonu murid wépp ngir delloo siwaan mag ñi ngir fàttali seeni jaar-jaar ndax xam nañ ni kenn mënta wax sëriñ bi te waxoo mag ñi kon liggéey bi sëriñ bi la ndax dafa am bayit woo xam ni sëriñ Tuubaa da koo jagleel sahabatu rasul mu ni ayaa xaadimal muxtaari la tansa sahbahu fa man yansahum fal madul muqatahu daan ne képp kuy tàggeen sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal waroo fàtte sahaaba yu tedd ya waaye itam ñoom ñu xam ne itam képp kuy liggéeyal sëriñ Tuubaa waroo fàtte mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa kon liggéey la bu war ñëpp waaye nag ñoom ñu jiitu ñëpp nekkal ci ñëpp muy njaboot Cheikh Aliou Touré barikàlla ci njiital sëriñ Mamadou Touré mii nga xam ne lépp lu mu ciy def di ko ci amal mi ngi koy def ci ndigalal Cheikh Ibrahima Touré mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Aliou Touré kon nag loolu dana mat a déglu bu baax mat a teewlu tey jii ñu dikk ak ñun ci jataay bi war a waxtaane Ngiig Fall war a waxtaane kenn ci doomi Ngiig Fall muy sëriñ Mouhamadou Absa Fall Ngiig Fall nag dëkk boobu jamono ji ñuy wax ak yéen am na ñaar téeméeri at ak juróom fukk ak ñeent ndax ñi ngi ko sanc en 1769 moom lañ ko sancoon ki ko sancoon mi ngi tudd Serigne Mayoro Fall waaye dañ ko doon dàkkantale ci way juróom wu jigéen ñu koy wax Serigne Ngiig Mayoro Ndak Kebe soxna Ndak Kebe moomu mooy way juróom wu jigéen Serigne Mayoro Fall Ngiig moomu sanc Ngiig nag mooy ñaareelu maamu Serigne Modou Absa Fall Ngiig ndax Serigne Mayoro Ndak Kebe dafa dëkkoo soxna suñu wax soxna Anta Seck Lo di doomi maam Ali Lo Sénéba Gaye Anta Seck moomu nag ñi mbokkal buñ ko tuddee rek danañ ko xam Gaydel Xujja Kumba la bokkal ak Siri Xujja Kumba ak Yàlla Xujja Kumba ak Daara Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Faaloo Xujja Kumba ñoo bokk ndey ak baay loolu foofu laa ciy tënk rek Anta Seck Xujja Kumba moomu nag moo ñëw Ngiig Fall ñu jox ko maam Mayoro Fall Ndakke bi mi sanc Ngiig mu am ca soxna Binta Fall la ca taawloo soxna Binta Fall moomee moo jur Tafsir Maxtar Binta
mu jur soxna Aminta Lo mu jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké gannaaw soxna Binta Fall mu teg ca soxna Xujja Kumba Fall soxna Xujja Kumba Fall moomu moo jur Serigne Mor Xujja Kumba mi bind Muxaddamatul Kokki mu jur soxna Issa Dieye mu jur Cheikh Massamba Mbacké ak sëñ Amsatou Lo ñam bokkal si Ibrahima Lo Ngaabu Binta Fall wax naa ko ak Xujja Kumba Fall am nañ nag càmmiñ ñuy wax Seer Anta Seck Seer Anta Seck moom moo dëkkoo Kumba Gallo Taal am ca Maxtaar Kumba Gallo Maxtaar Kumba Gallo nag moo dëkkoo soxna Absa Gueye am ca Serigne Ngig Mouhamadou Absa Fall mii ñuy waxtaane kon Serigne Ngig Modou Absa boo ko doon delloo ci ki sanc Ngig rek da ngay wax sëñ Modou Absa Fall Ngig doom la ci maam Maxtaar Fall Kumba Gallo maam Maxtaar Fall Kumba Gallo doom la ci maam Seer Anta Seck Xujj Kumba Seer Anta Seck doom la ci Serigne Ngig Mayoro Ndak Kebe loolu mooy way juram wu góor di mbokkum réew mépp nag mboolem ku baax rek mbokkam la xam naa waxtu wee tax dañuy tënk ci wàllu way juram wu góor moom Serigne Modou Absa Fall Ngig way juram wu jigéen mooy soxna Absa Gueye moom lañ koy dàkkantele soxna Absa Gueye nag mi ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Njëri Gueye ca Njàmbur Njëri Gueye ak Makka Bara Gueye ak Ngéyenug Maamur yooyu yëpp ñoo bokk cosaan muy nit ñoo xam ni ñu xam leen ci alxuraan xam leen ci dunde seenu ñaq xam leen ci jaamu yàlla kon ñooñu ñoo ko meññ soxna Absa Gueye ak Serigne Maxtaar Kumba Gallo Taal ñooñu ñooy ay wayjuram Serigne Modou Absa Fall nag mi ngi gane jamono ci atum 1855 foofu ci Ngig Fall la gane jamono ëtt boobu nga xam ni ñaareelu maama moo ko sanc ba mu fa ganee jamono itam yàlla dogal bi mu demee ba toll ci dal jàng wayjuram moo ko dalal muy maam Maxtaar Fall Kumba Gallo moo ko dalal jàng waaye yàggut ak moom nag waajuram wàcc ab liggéey waaye nag am na waajuram woo xam ni moo baayam boobu ñoo bokk baay ñu koy wax Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu nag moo waajuram dañoo bokk baay moo daal di méngoo mbiram daal koy àggaleel am njàngam danaa taxaw tuuti nag ci Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moom man mooy kan Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu Cheikh Mouhamadul Bachir daf koo seedeel ca Minanul Baaxil Xadiim wax ni wa minhum raisu Ngig Fall raisul mudarrisina fi zamanihi wa axiru man damma al majlisu al ayaan wa ulamaahi xabla tadaadui arkaani tadris Serigne Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Xadim dafa wax ni kilifa Ngig Fall googu mooy kilifa mboolem jàngalekat yépp ci waa jamonoom ndax bokk na ña daje ca jàngoom ba kilifa yi may waaj a tudd nga xam ni jaar nañ ci daaraam Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mën nañ caa ràññee Serigne Jaaxa Cissé Alhaaji Maajoor Cissé bu Ndar Serigne Gumba Sall maam ci Serigne Abbas Sall Serigne Mor Khoudia Dramé Serigne Tawa Bey Serigne Abdoul Karim Gaye dëkkoon Gàdd Ndemba Serigne Masoogi Sall Gànjool Serigne Kaneen Njobb Alhaaji Malick Sy yi nga xam ni bokk na ci ñi jiite yoonu Tijaan ci Sénégal ak Alhaaji Mbacké Bousso borom xam-xam bu rëy ba Serigne Abdourahmane Lo Serigne Cheikh Adama Gueye Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi Serigne Baara Gueye Faati Mbodj Serigne Ñomre Baran Lo way juru Serigne Mokhtar Binta Lo Serigne Dame Diouf waa juru Serigne Mbacké Diouf Njaareem Serigne Makhtar Tagar Sougou mook sëñ Jéeri waa daal ñoo bokk ndey ak baay fa la jànge ak sëñ Makhtar Anta Diop Kokki kon ñii ñenn lañ ci ñi nga xam ni Serigne Bassirou nee na daje nañu ci jàngoom boobee mooy Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan Serigne Mayoro Fall Sénéba Ñaan moomu nag moo méngoo mbirum njàngum sëñ Modou Absa Fall ngi kon day mel ni borom xam-xam bi doon jàngal borom xam-xam yi moo ko jàngal waaye mag ñi ne daanañ baaxoo buñ jàngalee nit ba mu sori ñu yebal ko ci mu laxas dem feneen ngir mu changer environnement changer biir moo tax ñu yebal ko dëkk bu ñuy wax Manta Diop kër Manta Diop ci Njàmbur la ba mu fa demee nag mu daje fa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi wax nañ ñi ñoo bokkoon benn néeg fa lañ wëlërantee foofa tam jàng nañ fa alquran jàng nañ fa it xam-xam gannaaw bi nag mu dellu siwaat nekkaat ci keppaaru waajuram wi nga xam ne mook baayam ñoo bokk baay ndax kii ñu bari dañoo ñëw di ko fekk si moo tax wax nañ yàggul kër Mor Manta Diop yàggu fa ab diir la fa def rek dellu siwaat Ngig Fall mboolem lu mu xam ci xeeti xam-xam yépp waajuram yi moo ko àggaleen waajuram yi nag sëriñ bi seet si na ko ndax ku ne xam na ni Cheikhul Khadim Khadim Rasoul jamono yi sëriñ Mamour Anta Sali wàcc ab liggéey at moomu nga xam ni doon na ko wéel am njàngale ci daara ji at moomu doon na wër réew mi di wër kilifa yi ak borom xam-xam yi at yooyu nag ñëw na ca Ngig Fall te loolu itam Cheikh Mouhamadul Bachir moo ñu ko nettali ba mu ñëwee Ngig mi ngi jóge Mbacké Bawol
booba sax fekk na sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor bu ñëw Mbàkke Bawol gëléem it la waroon ñëw ngi faal ba mu ñëwee lam njëkk a def moom sëriñ bi dafa julli ñaari rakka daal di sant boroomam daal di nuyoog sëriñ Mayoro Fall Seleba ñaan mii ma leen di wax léegi boroom xam-xam boobu waaye itam nuyoo ko it ci ay abyaat daan ne ko assalaamu aleykum ya abana wa ba'dahu fa zawran wa tabjilan li shawqin bara kabdi ila mayro ngiigi yu saafartu min bondi bi baytin yatimin muunisin qalbuhu bondi yow sama waajur maa ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la màggal ziyaar bi ak màggal gi ak cofeel gi nag jóge na ci sama xol dañe na ci sama xol jëm ci mayro ngiig mi nga xam ni tukke naa fa sori tey fekk si ko ci ëttam bi bi mu nuyoog sëriñ bi ba noppi nag sëriñ bi dalal ko Cheikh Mahamadul Basir nee na fa makk sa fi diyaafatihi ayaman ngan nga ay fan la wax nañ ni bari na fu sëriñ bi jaar jàll waaye ngiig moom dafa am ay fan la ko waral day dëkkub xam-xam di ëttub xam-xam te mu yëg ni Mayoro Fall mii borom xam-xam yu bari jaar nañ ci moom kon nag war naa ñëw xool xam-xam boobu fekkit am na kóllëre gu dox diggante sëñ Mayoro Fall mii ak waajuram ndax fekk na sëñ Mayoro Fall moomu ak Mamor Anta Sali bokkoon jenn daara ca dëkk bu ñuy wax kër Mor Abdoulahi Sey fa leen jànge téere Xalil ñoo bokk kenn ku leen ko doon jàngal kóllëre googu itam tax na sëriñ bi am fa ab diir ngir xam ni kii mu fekk si mook baayam mook waajuram ñoo bokkoon jenn daara ndax boo xoolee ci way wi sax dañu ko yaa abana wa ba'dahu fa zawran wa tabjilan kon yooyu yëpp tax na sëriñ bi am ay fan ngi waaye ca biir ngan ga nag Cheikh Mouhamadul Bachir nee na fan yiñ fa am na ñuy waxtaan ca xam-xam sëñ Mayoro yëg ni nag jëmm ji li at yi néew ci zahir am na lu yàlla def ci moom ndax booba sëñ bi ñu ngi koy estimé ci fanweeri at wala fanweeri at ak ñett te booba moom sëñ Mayoro Fall mi ngi ci juróom-ñetti fukki at yu topp waaye nag mu xam ne nag ginnaaw wa annal fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu sul fadlil azim yàlla mooy def ngëneelam ci ku ko soob te mel na ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji am na lu yàlla def ci moom nag mu ne ko nag man kat dafa am loo xam dafa maa jaaxaloon ndax dafa am masala yoo xam ne leeru woon ci sama dënn te awma ku ma ko laaj ngir diggante njàmbur gi ba gànjool awma ku ma fi laaj ndax ñëpp man la ñuy laaj si te masala yooyu leeru woon ci sama dënn kon bëgg naa nga leeral ma ko wax nañ ni da koy bennal masala yooyu benn bu mu ci indi sëriñ bi da ko koy leeral ba mel ni musu ko woon a jàng ci kenn loola nag dugg na ci xolam tabbi ci ab dënnam ba mu leer nañ ñu am ci ay fan ca loola sëriñ Mayoro mi daal ne bërët jël xalimaam daal ne lam tabqa mudilatun ashkalat alaya illa wa sarraha lii mbooleem lu ma lëntoon te jafe Cheikh Ahmadou Bamba mi leeral la ma ko ba mu leer nañ ci sama dënn ndax la ko lëntoon te jafe moo ko leeral mu daan ne ko nag doo nit loolu la njëkk a wax sëriñ bi doo nit ndax nit musuma mën a gagloo fekk sëriñ bi am na lu mu ko laaj mu gag mu ne ko nit musuma mën a gagloo te gagloo nga ma waaye itam masala yi nekkoon sama dënn te leeral nga ma ko ba mu leer nañ daa di woo waa daara jëpp ne leen sama borom xamal na ni ma fii jant bi fenki ak fi muy sowee ëllëg lépp dana mujj ci loxoom moom jëmm ji muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yemu ci daan ne ko man ka damay mag moo tax maag sa waajur ñoo bokkoon daara waaye am na ñaar ñoo xam nag am naa sañ-sañ ci ñoom danaa la ko jox tey daan ne ko sëñ Daam Diouf mii maa ko jàngal yar ko danaa la ko jébbal tey sëñ Modou Absa Fall mii itam maag baayam ñoo bokk baay danaa la ko jébbal tey keroog la yëkkati ñaar ñooñu jox ko Seexul Xaadimu Rasuul sëriñ bi ne ko damaa bëgg ñu dem ca barab ya ma ziyaare sa barabu maam bi sanc ngi ndax kooku ma lay wax sax maama ma sanc ngi muy Mayoro Seleba ñaan moom Mayoro Fall Ndàkke ma sanc ngi maamam la moo jur baayam mook sëriñ bi ñu dem ci barab yi bi agsee ci barabu sëñ ngi Mayoro Ndàkke mi sanc ngi bi ko sëñ bi jubee summi ay dàllam daal di àgg ci barab bi ku ne xam ne aadaabu ziyaar ni ñu war a ziyaaree nit ku baax sëñ bi def ko ba noppi nag daal di toog jublu penku yor kurusam di teewlu boroomam ba yàgg mu muuñ nag muuñ goo xam ne ñëpp gis nañ ni sëñ bi daa bég ba mu ne gees sëñ Mayoro Fall na ko yaa abana sa waajur wi kat di sa maam mii sañ ci ngi fekkante woon ci kaw suuf mu ne ko aha kay fekkante woon ci kaw suuf de mu ne ñëw naa fi tey jii daan ne ko tam mbooleem waa barab bi xam nañu ñëw naa fi tey def naa fi loo xam ni
bu mu leen wanee gannaaw kuñ fi andee dana xam ne man Ahmadou ñëwoon naa fi keroog sëriñ bi loolu la defal waa Ngig Fall wax ko sëñ Mayoro Sene ba ñaan ne ko sa maam jii tëdd muy sëñ Ngig Mayoro Ndaa Kebe fekkante wuñ ci kaw su waa xam na ma tey jii te def naa ci barab bi loo xam ne kuñ fi andee dana xam ne man Ahmadou xam ñëwoon naa fi bañ delloo ca kër ga nag mu daal di am ab diir waxtaan ak moom daal di tàggoog moom ba muy tàggoog moom nag sëriñ Mayoro Fall daal di jël xalimaam moom it ginnaaw sëriñ bi da koo nuyoo woon ci ay bayit mooy itam mu fay ko ci ay abyaat daan ne busra lana inna baada suhli qad hasala lama atana alhabibu rakibul jamala ani muhammada man yuddimu taatamaw laa ul karima li kay yanaala ma amala daan ne busra lana am nanu mbégte mu rëy nunu waa Ngig Fall ndax lanu doon ñaan am na lanu doon ñaan mooy dañ doon ñaan Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci sunu dëkk te tey ñëw na fi ci nun gane ñu ay fan daane Ahmadou moom ci jublu nag mooy Ahmadou bi nga xam ni dafay saxala topp boromam waaye nag ci biir topp googu muy topp boromam ci lay amee lépp lu mu bëgg wala mu mébét ko dana ko am li kay yanaala maa amala daa di koy topp ci gëléemam nga fekk sëñ bi gëléem la war jëm Ndar sëñ Mayoro daa di war aw fasam daane mbooloo mi nañ ma ko gungeel ba Paal xam ngeen ni Ngig diggam ak Ndar 42 kilomètres la waaye sëñ Mayoro gunge na sëriñ bi ba dëkk bu ñuy wax Paal fa lañ tàggoo bañ tàggoo sëriñ bi ne ko danaa fi jaaraat waaye ndeke loolu baatin la danaa fi jaaraat ñu daal di dellusi ci kër gi sëriñ bi daal di jàll Ndar booba sëriñ bi mi ngi jëm gànnaar mooy gànnaar gu njëkk ga boobu bokkut ak exil bi mujj bi nga xam ni ci la ko tubaab yi mujjoon yóbbu foofu en 1902 booba demagul sax ci géej gi bi sëriñ bi demee Ndar yàlla def nag mu escale Ndar am fa fukki fan ak juróom waaye ci biir loolu nag sëñ Mayoro Fall Sene ba ñaan dellusiwaat ci kër gi bi mu dellusee ci daara ji ba toog dongo yi na xaw a jaaxle tuuti ci moom li ñu jaaxle mooy dañoo gis ne moom aalimu kullu fannin la boroom xam-xam ndax ñii ma leen tuddal ñëpp jaar nañ ci moom alhaaji Malick Sy am na fa ñaari at sëriñ Mbacke Bousso fa la jànge miraas sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi sëñ Bara Fatim Mbo ñoom ñëpp jàngal na leen ba ci sëñ Ndaa Abdourahmane Lo jàngee na Ngig Fall waaye ñu gis ne nag ñoom ñëpp jàngal leen waaye moom bi sëriñ bi ñëwee dafa wàcce boppam di ko laaj ay laaj ba wax ci moom wax ju rëy yooyu ne ko lam tab ko mu'dilatun ashkalat alla illa wa sarahaali moo leen lu ma lëntoon te jafe Cheikh Ahmadou Bamba leeral nag ba mu leen nañ sama dënn sëñ Basiru nag nee na dongo yi nag laaj ko ndax loolu jaaxal na leen wa sa'aluhu ñu laaj ko mbiram ne ko nag ndax kii fi bàyyi koo muy Cheikh Ahmadou Bamba mii nga doon gunge am fi ay fan ndax moom waliyu la ndax moom baatinam am daal bëgg a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba moo tax sëñ Basiru nee na wa sa'alu ama yuxbiru bihi min wilayatihi wa tarbiyatihi ñu laaj ko wilaya ak sëñ Touba ak tarbiya gi muy tarbiya ndax moom waliyu la mu laaj bu doy waar la ndax moom waliyu ndax sëñ Touba mee waliyu la ak tarbiya gi muy tarbiya ak yoon wi mu taxawal lan nga xam ci moom waaye déglu leen li sëñ Mayoro tontu Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lam njëkk a wax dafa ne leen la aqulu fi amrin lam azuqu min u shay'an mbir moo xam ni mosuma ko du ma ci wax dara xoolal mag ñi ni ñu ragalee yàlla ak niñ maandoo mi ngi koy laaj ndax sëñ Touba waliyu la mu ni ndax man sax waliyu laa bay xam waliyu mu ni mbir moo xam ne mosuma ko du ma ci wax dara mi ngi nëbb boppam waaye bëgg leen a indil sëriñ bi rek daa jëlee baatinu sëriñ bi ak wilaaya ak sëriñ bi waaye da leen bëgg a indil ci zahir lu jar ñu topp sëriñ bi mu ni leen wal wilayatul wujdaniyatu walakin aqulu lakum innahu law lam yakun mahahu shay'un ila ilmuhu wa sihatu diinihi wa kasratu ibadatihi wa wara'uhu wa quwwatuhu fil qiyami bil awamiri wajtihaduhu laylan wa naharan fi awamiri rabbihi wa sunnati nabihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam min nawafil khayri wa zikri wa salati ala nabihi wa tilawati la ahlatu an yakuna imama qudrati wa raisa waxti lii la tontu waa daara ja dafa ne leen sëriñ bii ngeen may laaj ndax waliyu la wala baatinam wala ak tarbiya gi mi tarbiya mbooloo loola du ma leen ci wax dara waaye bu ànduloon ak dara moom Cheikh Ahmadou Bamba mais lu dul xam-xamam bu bari bi bu ànduloon ak dara lu dul diineem ju wér ji ak bari gi mi bari jaamu yàlla ak sàmm gi mu sàmm ci ndigali suñ boroom ak taxaw gi mu taxaw ci farlu ci ndigali yàlla yi
ak farlu ci guddi ak bëccëg lépp mu jox ko suñu borom tabaaraka taala ci jëfe ndigali suñu borom bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàng alquran ak julli ci yonent bi yooyu képp war naa tax sëñ Touba yilif réew mi tey kilifa ak jamono. nee na moom jëlale na wilaaya ak Serigne Touba jëlale na baatinu Serigne Touba waaye li mu xam ci Serigne Touba ci bari xam-xam ci wérug diine ci bari jaamu yàlla ci sàmm ci taxaw ci ndigali suñ borom yi ci farlu ci ndigali yàlla yi ci sunna si sallallahu alayhi wasallam ci jàng alquran ak julli ci yonent bi nee na jikko yi képp war naa tax Serigne Touba yilif réew mii di Sénégal waaye di kilifa ak réew mépp di imaamu jamono. nee na loolu war naa tax ñëpp topp Serigne Touba. Serigne Bassirou lan la ca teg dafa ni ki seede loolu nag nekkul personne ordinaire personnalité la boo xam ni mboolem ulamaahu yi mu dajal jamono nangoo nañoo roy ci moom. moo tax sëñ Bassirou ne sëñ Bassirou teg ca ne fa akrim biha sahadatan salimatan min imaami ajma ulamaahu zamanihi bi taqlidihi daan ne ki seede lii day mooy kilifa goo xam ni mboolem ñi maaseel jamono ci ay boroomi xam-xam dañ ko daa roy dañ ko daan déglu dañ daan topp ci gannaawam. kon ki seedal sëñ Touba kooku mat a xam la te moo wax li ci Serigne Touba. kon mbokk yi jëmm jooju nag ñuy wax Serigne Mayoro Fall Sénéba ñaan way juróom tudd soxna Sénéba ñaan dëkk Calaaga ñaan ñu di ko dakkantale kooku moo jàngal Serigne Modou Absa Fall ngi ndax mook baayam ñoo bokk baay. te itam xam ngeen ni Serigne Mayoro Fall Ndakebe mi sanc ngi itam danaa ci andi tuuti ngir wan ni rek yoonu murit wala njabootu Serigne Touba yàgg nañu am alaaxa ak waa Ngiig Fall. ndax boo demee ci téere bu ñuy wax mir'atu ulil absar muy téere boo xam ni Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu moo ko taalif. Serigne Moussa Ka wax na ca téere boobu ne bokk na ci ñi nga xam ne jaar nañu Ngiig Fall ca daaray maam Mayoro Ndakebe ma sanc Ngiig nee na bokk nañu ña fa jaar maam Balla Aysa mii maami Serigne bi nga xam ne moo jur Maam Mor Anta Sali moo jur Cheikhul Khadim nee na jaar na Ngiig Fall. maam ma Bousso Awa Mbaay mi nga xam ne moo jur maam Soxna Jaara Bousso muy waajur Cheikhul Khadim jaar na Ngiig Fall. waaye ma Samba Anta Ceebo moom kokki nga xam ni sëtub maam Matar Ndumbe la moom it jaar na Ngiig Fall. loolu nag Serigne Moussa Ka moo ñu ko nettali ci mbindam mu wax ni Serigne Moussa Ka wax ni yemu ci itam ñu baree bari jaar nañ ci daara jooju ci daara yi maam Mayoro Ndakebe mu tudd ca ku mel ni maam Mour Abdoulaye Sey mi sañ ci kër Mour Abdou jàngee na Ngiig Fall. maam Alsane Penda bu Ceyeen mbër gu bale ñaan moom ñoom rek sëñ kokki Njaga Isa di dooy mudu faa xujj ñoo ñëpp nee na jaar nañ ca daara ju jëkk ja muy daaree maam Mayoro Ndakebe jooju ju jëkk ji jaar nañ fa. waaye li mu andi nag ci maam Balaay sa ñeenti way la mu wax ni wa maha o ma buso najjilhoo kammi maha ma Samba Anta Ceebo alalami wartahaloo li xariyatin tusamma bi Ngiig daari man gadal xidama huwa mahatu kullu rahilin sarra li aalimin qaddamoo tahta shara taqabasu minhu qawaamidal funuun maa luqaati wa sawaaridal mutoon hatta yasiru mawrida zam'aani li kulli waaridin minal buldaani. sëñ Moussa Ka nee na maam Balla Aysa ak maama Bousso Awa Mbaay seen waajur wa ñu wax Seex ma Tabara Bousso yabaloon na leen Ngiig Fall bañ demee nag fa lañ dajeek ma Samba Anta Ceebo dañ faa dajeek moom mu ni ma Samba Anta Ceebo moom mooy waajuru Mor Xuja Kumba mi njëkk a bind mu xaddim téereb grammaire muy mu xaddimatul kokki mu yabaleen dëkk bu ñuy wax Ngiig Fall. sëriñ daan ne sëñ Mayoro Fall Ndakebe moomee newoon Ngiig Fall nag moo leen doon jàngal te Ngiig Fall mujj na nekk dëkkub géej ci xam-xam boo xam ni ñu bari ci borom xam-xam yi xuus nañu fa te sëriñ Mayoro Fall Ndakebe ma fa nekkoon moo nekkoon barabu wàccuwaayu mboolem ku masa laxas wala nga rañaan ngir sàkku xam-xam. sëñ Moussa Ka ne barabu wàccuwaay la woon ngir ñi daan dox ci kaw suuf ngir sàkku xam-xam loolu taxoon na sëriñ ma Bousso Awa Mbaay ak maam Balla Aysa ak ma Samba Anta Ceebo ñëwoon Ngiig Fall ci sëriñ Mayoro Fall ngir jàng ci moom ba tax na ñoom ñii tibbe nañu fa ci moom ay fànni xam-xam yu bari te wuute yoo xam ni tumnanke woon na lool
ànd ak xam-xam yi daan jàngale wàllu làkk ak wax ci arab ak xam-xam yi daan gaaw a rëcc dafa am xam-xam yi daan gaaw a rëcc waaye nag foofee buñ la ko fa jàngalee ci méthodologie bi ñu la koy jàngalee xam-xam boobee dootul rëcc mu ni ànd ak seeni sara ba tax na ñoom ñii nga xam ne jaar nañu ngiig sëñ Moussa Ka nee na mujj nañu doon rootukaay yi képp ku mar ci xam-xam tukkee ci réew yi hatta yasiro mawrida zamani li kulli waridin minal buldaani loolu kon dañ ciy tegtale ne kon ngiig yàgg naa doon daara loolu mooy daara ju njëkk ja ak daara ji ma doon leeral léegi muy daara yi sëriñ Mayra Fall Sénéba ñaan moom nga xam ne sëriñ bi moom tersi na ko kon sëriñ Mayra Fall Sénéba ñaan moomu bi mu tàggoog sëriñ bi am fukki fan ak juróom ndar ci la wàcc ab liggéey nga xam ni kon day mel ni giseem ak sëriñ bi rek moom la doon nekk bi mu wàcc ab liggéey nag ñu ni nañ jéem a xooli sëriñ bi ndar mën naa am ñu fekk ko fa yàlla def ñu yebal sëñ Daam Juuf moomee mu ko joxoon ba ñu demee fekk ko ndar xamal ne ko sëñ Mayra Fall mi nga bàyyi woon ngi wàcc na ab liggéey sëriñ bi ci boppam moo joxe ñaan joxe la ca war lépp te nañ ko fa denc danaa fa jaaraat ndeke jaar gam doon wax loolu la gisoon bi sëriñ bi jàllee gànnaar am fa ñetti weer bi mu wàññi ko waatee la jaaraat Ngiig Faal demaat ca barabam ba ñaanalaat ko moo tax barab bi Ngiig Faal yooyu sëriñ bi dugg na fa ñaari yoon muy yoon ba mu fa ñëwee ganesi ko ak yoon bi mu ñëwee ngir jaale si ko ba mu ñëwee ca kër ga nag la ne ana ñi ma joxoon ñu ne ko joxoon na la ku ñuy wax sëñ Daam Juuf ak sëñ Mudu Xabsa Faal mu daan ne ko Mudu Xabsa yow cosaanal dëkk bi nga kon da ngay des ci daara ji ñi yàlla dogal ñu mën fee dese yow nga jàngal leen sëñ Daam Juuf sëñ bi da ko yóbbaale ba mu demee sëriñ bee ko sampal kër mu taawloo ca doom ji góor mu tudde ko sëñ Mbàkke Juuf bëkk néeg sëñ bi tudde ko boppam sëñ Mbàkke Juuf cosaanam Ngiig la sëñ Daam Juuf waajuram foofee lañ ko joxe woon sëriñ Touba sëriñ Mudu Xabsa Faal Ngiig nag bi sëriñ bi demee ci géej gi en 1895 booba mi ngi Ngiig Faal ndax sëriñ bi waxoon na ko loolu ne ko toogal ñi nga ñu mën a jàngale nga jàngal leen wax nañu nag ñu bari dañoo daal di laxas jàll feneen ndax li daje woon ci sëñ Mayra Fall Sénéba ñaan moom dafa yombul woon loolu tax sis la woon bari nañu jàll waaye la fa des ca doomi dëkk ba doon na leen jàngal kon ab liggéeyam nekkoon jàng ak jàngale mu ne ci ab diir sëñ bi dem ci géej gi bi sëñ bi demee ci géej gi nag ba yàlla dogal sëñ bi ñibbisi ba en 1902 ba jaar Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan xam ngeen ni sëñ bi yàggu fi juróom-benn weer la fi am yóbbuwaat ko Mauritanie en 1903 sëriñ Mudu Xabsa nag yëg ni dëgg la baayam joxe woon na ko waaye nag dafa am loo xam mënta ñàkk muy tarbiya muy nag dem liggéeyal sëñ bi ñaqal ko looloo waral nag mu daal ni jaayante nag ngir dem gànnaar la waral itam mu dem gànnaar fekk na booba am na kilifa goo xam ni ab seexub sëriñ Touba la boo xam ne mi ngi moom kooko teeloon naa jébbalu ci sëriñ bi soriwul Ngiig Faal kooko sax la xelam njëkk a dem ngir tarbiwu ji ci moom ba mu jógee ànd ak ku ñuy wax Modou Gueye Sow jëm ca moom biñ jéggee xur yi ku ne xam diggante dëkk boobee ak Ngiig ay xur yu mag dafa am xur wi mu njëkk a jéggi rek ngelaw lu bari da koo dogale sëñ Mudu Absa Faal taxaw daa di ne Modou Gueye Sow téel laabu fas wi mu téye ko mu wàcc nee na da koy xool ba gisatu ko ci biir xur yi ba sëñ Modou Gueye Sow nee na damaa jaaxle ab diir ma seen ko muy ñëw bi mu ñëwee mu ne ma wàññikul xam nga li ma dogale woon lu mu doon mu ne ko déedéet mu ni ko du ngelaw jinne la woon jinnee ma dogale wax ak man ne ma damaa am tudd bëgg nga tuddal ma sama doom ji moom laa àndal nag tuddal naa ko doom ji ba noppi waaye dafa am lu ma laaj dafa ne ma Mudu Xabsa foo jëm ma ne ko ci dëkk sàngam ci kilifa sàngam ndax kooku kat daa bokk ci njabootuk sëriñ bi mu ne ko ngir lan mu ne ko ngir dem tarbiyewu fa ngir àggale fa sama jox gi ma sama baay joxoon sëriñ bi te ginnaaw seexub sëriñ bi la ma àggale ci moom jinne ji ne ko nun de yàlla xamal nañu lii ñëw dañ koy xam li weesu nag xamuñ ci dara ñun dañoo wuuteeg doomu aadama li weesu lay xam waaye li xew suba xamu ko jinne nag lim reere bi fàtte ne ko waaye dana am nag léeg-léeg xam lu bari lu xew ci kanamam mu ne ko nag ginnaaw suñu borom xamal nañu loolu xam nañ ni suñu borom xamal nañu ni Seex Ahmadou Bamba moomu juróom-benn weer ko tey ñibbisi demal nga toog xaar ko kooku jërul nga ciy dem moo waral sëñ Mudu Xabsa Faal daal di wàññeeku mu ne ko juróom-benn weer moo tee sëriñ bi jóge ci géej gi bu ñëwee nga dem ci moom yeesalaat sa njëbbal mu tarbiya la defal la lam ko defal teg na ci sax ne ko jëmm jooju nga jëm yéen a tolloo maqaama fa yàlla jëmm jooju nga naw bay dem ca moom yéen a tolloo maqaama fa yàlla loola waral sëñ Mudu Absa Faal wàññeeku ku ñu xam la mënoon tudd aw tur waaye laaju ko
bi ñu ñëwee sëñ Modou Absa ñëwaat ci kër gi nag toog diir boobu nag ku ne xam na ni juróom-benn weer sëñ bi ñëw na waaye ku ne xam ne bi sëñ bi ñëwee jaar Ndar jaar Louga ak si xam ngeen ni ngan yooyu diggante Sànnoosi ak ba ni mu ñëwee Daaru Salaam daanaka sëñ bi day jaar ci ay dëkk looloo waral daanaka booba sëñ Modou Absa waaju dem mënagu ko ndax booba sëñ bi dalagul fenn waaye juróom-benn weer rek ñu yóbbuwaat sëñ bi gànnaar ah ca la waxe ak njabootam nag ginnaaw sëñ bi dem na gànnaar moom ala kulli xaalin damay dem gànnaar fekk ko fa ca la dajale nag mag ñi am na lenn ci ay bokkam yu ni ko yow looy wuti gànnaar ndax yow mboolem loo xamante ne ni doomi soxna xam na ko xam nga ko barke itam am nga ko am nga mbooloo loo fay wuti mu daal di toog ab diir waaye yoonu ñaareel ba muy dem tàggoowul dafa daal di dajale ñooñu nga xam ni nekkoon nañ ci këram ci keppaaram te Serigne Makhtar Ndiaye mii nii ne ci ëttam bokkoon ci di waajuru Serigne Mor Ndiaye mii ak sëñ Modou Gueye Sow ak Serigne Barane Sarr muy fanweeri nit ak juróom-ñeent mu ñeent fukkeel leen ñoom la dajale ne leen sarixan ilaa gànnaar daal di xëy yenu ay gaal mbooleem luñ ko mas a weexal da koo def ci ay gaal ndax sëriñum ñaan la woon ku yàlla mayoon la ci lasra ak xam-xam waaye weexal yaag yëpp da koo def ci gaal lépp loo xam dañ ko daan jox ngir addiya ngir xëy na tool àllarba luñ ko daan bayee lu mel noonu mu ber ko ci ak gaal daal di koy yen mbooloo mi ak mbooleem loo xamante ni addiya la daal di wuti gànnaar bi muy ñëw mi ngi fekk sëñ bi xumaag xam ngeen ni sëñ bi Sarsara la njëkke waaye 1904 nag dañ koo jàllale xumaag kon moom sëñ Modou Absa Fall xumaag la fekk sëriñ bi waxtu guddi itam la agsi ci sëriñ bi waxtu guddi wax nañ ni bi muy agsi ci sëriñ bi booba buñ ko doon misaal ci waxtu diggante 4 heures du matin jàpp 5 heures du matin la xam ngeen ni nag booba lëndëm na te gànnaar booba metti na métti goo xam ne dagg bi ak xaaxaam bi ak ñàkkum ndox mi rek kéemaan la mujj na guddi dañ daan taal ay sébbu ngir di ko def mu doon ay référence yoo xam ni ñu mën cee sukkandiku ba mën a ñëw xam ni sëriñ baa nga barab sàngam waaye sëriñ bi ci boppam moo yëg ni mi ngi ñëw ndax sëñ Modou Absa dem na ba wax ni moom dem na ba mel ni xamatul sax fu muy aw ak mbooloo mi te mbooloo mi ñuy topp ci gannaawam ndax booba sonn nañ lëndëm na dagg bi bari na mar nañ ba jaaxle waaye sëriñ Touba ci boppam moo génn ci xayma bi daan ne ana ndaw li bàyyi ko ngiig faal ndax agsi na bi mu ko laajee mag ñi ne ko ah kenn agsee gu fi de sëñ bi delluwaat ci biir ab diir sëñ bi ci bopp moo génn daan ne ana Serigne Cheikh Khary Dieng Serigne Cheikh Khary Dieng moo ko soxna Fatima du maam waajuru Cheikh Mamadou Bachir ñoo bokk lépp mooy nijaay Cheikh Mamadou Bachir Serigne Cheikh génn Serigne bi ne ko Cheikh mu ni ko Mbakke mu ni ko sama borom xamal na ne ma ndaw li bàyyi ko ngi mi ngi ñëw jëm si ci man sentul leen ma ko te gàttandul ma ko te andil leen ko ci man sëñ Cheikh Khary Dieng moom ñemetul duggaat ci kër gi dafa daal di ànd ak mbooloo mi ñam mën a àndal ñu daal di xool yoon wi nga xam ni mooy yoon wu mag wi nga xam ni kuy jógee Sénégal fa ngay jaar ñu sóobu yoon woowee ba ñu sóoboo yoon woowee yàlla def ñu dajeek moom ba ñu dajeek moom nuyoog moom saafonte ñu ni ko dañuy laaj ndaw lu bàyyi ko dëkk bu ñuy wax ngiig ca njàmbur mu ne ko ah man de ngiig fa laa bàyyi mu ne ko sëriñ bi mi ngi lay laaj ñu daal di koy bijjanti waaye li ci yéeme fi sëñ bi taxawoon di wax loolu sëñ Cheikh Khary Dieng sëñ bi fa la taxaw di ko xaar bi ñuy dugg ci kër gi fekk nañ sëñ bi ci buntu xayma bi mu taxaw sëñ Modou Absa Fall naka la seen sëriñ bi daal di àgg suuf mbooloo mi àndal àgg suuf muy raam di raam ba jub sëriñ bi mu jubee sëriñ bi li ko sëñ bi njëkk a wax Modou Absa mu ni ko Mbakke Modou Absa mu ni ko Mbakke mu ni ko sa cër bi yàgg na fi lool Modou Absa mu ni ko Mbakke mu ni ko ana diw sàngam kooku itam fekk dafa waajoon bokkoon ca yoon wa mën nañu wax aw turam sëriñ tëgg ñang tëgg caam noonu la tuddoon nga xam ni boobu am njàmbur la soriwul dëkk bu ñuy wax ngiig dëkk bu ñuy wax toogal fa la dëkkoon waaye yàlla dogal mu yebbi sëñ bi daal ko koy laaj waaye lan la njëkk a tontu sëriñ bi ne ko cër boobu yàgg fi loolu day tànk bee diis rek Mbakke waaye bu yàgg laa bëggoon a ñëw bëgg a ëndaale njàmbur gépp loolu rek tànk bi rek a diisoon mu ne ko ana tëgg ñang mu ne ko tëgg day dafa mel dafa joxe ngànt sëriñ bi ne ko ah cër bi de ñaari cër la woon waaye kon ginnaaw agsi nga ñu far boole ñaar yëpp jox la ko foofee la ko sëriñ bi joxe loxo mu daal di jébbalu jaayante ak moom yee salaat joxe go ko baayam joxe woon ca ngiig faal sëñ Modou Absa yee salaal ko ci sëriñ Touba sëñ Touba nangul ko daal ne ko sa cër bi yàgg na fi daal di jël loxom bu tedd ba teg ko ci boppam ba foofu la ko waral sëñ Modou Absa dafa amoon mettitu bopp woo xam ne da ko daa sonal bu ko mësaa dikkal daanaka du mën a wax ak kenn waaye sëriñ bi mel ni dafa xam loolu sëñ bi yëkkati loxom bu tedd daal ne allahu xayru man safa wa man hada wa kasafa
wa min u jaa ani sifa min kulli daa muqaddari ba mu ne tëf sëñ Modou Absa nee na lu mel ni riirum saxaar moo génn ci samay nopp ba déggatuma ko lu mel ni riirum saxaar moo génn ci samay nopp ba déggatuma ko sëñ Tuubaa ne ko tàqale naa la ak ñoom te booba la ko waraloon jinne yi mu daan jëflanteel da cee am ñoo xam ne dañoo diis goo xam ni noo dem ba yóbbi ko mettre bépp woowu ba sëñ bi ne tëf nag daan ne ko bisimilah daa dugg ci biir foofa ko sëñ bi bàyyi mu sukk fa mbooloo mi sukk ci gannaawam sëñ bi dugg ci biir xayma bi jàll ca kees ga sëñ Modou Absa fa la toog ba jant bi génn fa la toog ba jant bi toll ci waxtu fukki gopp ni ko mag ñi misaale bi mu koy nettali waajuru sëriñ Mor Ndiaye mi toog di sëñ Makhtar Ndiaye daf ne ko booba jant bi lu toll na ci fukki xasab mooy doog a jóg sëñ bi fekkaat ma fa ndax booba sëñu ñoo yëkkati benn jéego te sëñ bi joxu leen ndigal xool leen ku joxe sa bopp 5 heures du matin sëñ bi jël loxom bu te tekk sa bopp ñaanal la nangul la sa njëbal dugg ca biir bàyyi la fa ba 9 heures ci suba wala 8 heures ci suba rafut jugut sun jamono ji kuñ ko defoon nga jaane ah sëñ bi di comme jàll naa jug jéem a def leneen waaye fa la toog ba sëñ bee ko fa fekkaat ni ko Modou Absa mu ne ko Mbàkke mu ne ko bisimilah daal di yëkkati ay jumtukaay jox ko ne ko xoolal barab bi ni mel fekk booba barab bi bari na ñax bari xaaxaam bari dagg mu ne ko na set ndax booba mbooloo la àndal fanweer ak juróom-ñeent ñu daal di songu la wër xayma ya yëpp bàyyi ko leeñ ko ratu ko gas ko ba mu rafet jël suuf su yees def ci kaw maasale mas naa wax kenn ci ak njabootam ay dëkkaaleem ñu ko wax soxna Mariama Gueye sëñ Modou Absa mas na ko wax ne ko liggéey bii ma dal ci sama wóom bi ca liggéey boobee la ma dale woon ca gànnaar ndax booba metti na Sëriñ Tuubaa nag daal ne ko ba mu génnaatee gis liggéey ba rafetlu ko nag daat ko ne ko kaay ñu soppi la aw liggéeyin daan ne ko nag yow da ngaa bokk ci ndab yi nga xam ne duyoon nañ leen ba noppi fecc li rek a des ndax ngi dañuy cosaanal alxuraan ak xam-xam kon yow dañ lay féetaloo ca loola sëñ bi nag da ko féetal muy tàmbali di bind alxuraan di bind sëñ bi itam léeg-léeg mu jox ko ay dog ci turu yàlla mu di ko liggéey moom liggéeyam bépp foofu la mujj dem mooy bind sottil sëriñ bi alxuraan ak xasida ak di ko zikkaral ay dog yoo xam sëñ bee ko ji jox ndigal ba ni sëriñ bi jugee xumaag di dem dëkk bu ñuy wax jaraariya ña àndoon ca mbooloo ma di dem jaraariya ca la bokkoon foofee ca jaraariya rek la ko sëñ bi yeewee ba ko sëriñ bi yeewee itam da ko woo ba mu ñëw mu ne ko Modou Absa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal nga dellu réew ma muy fa nga muy njàmbur mu ne ko tund wa nu mu tudd mu ne ko cool lañ koy wax cool mi ngi mel ne nga ni tund mbawoor tund mbaakol foofa cool la tudd booba tubaab yi dañ ko defoon réserve boo xam ni 40 kilomètres carré la kenn nangu fa woon a dëkk ñoonu ñu ni coll ba ca njàmbur comme ab saaku boo ko dee ba mu fees ñaari coll yooyu muy des nga xam ne kenn mënu ko noonu lañ bàyyi woon suuf soosee maam Mayoro Ndàkke bi nag ñëw sancoon foofa ndax dafa am yu fa xewoon waaye comme boroomi xam-xam la ñoom ñu sanc ko ñu tudde ko cool ak mbataar aw tund la sëñ Tuubaa ne ko foofu nu mu tudd mu ni ko cool sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa def naa la ngay lampub cool bari na ci ay turandoom lamp cool lañ leen di wooye mu ni ko Modou Absa mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama borom xamal na ni ma leeru Ngiig ak leeru Tuubaa gëndaloo nañu yaari leer yi gëndaloo nañu waaye bu dara ñuul ci diggante bi la fay ñuuli na nga fexe ba mu deñ kon sëñ bi jox na ko mission ne ko lay ñuul ci diggante bi na nga fexe ba mu deñ ndax leeru Tuubaa ak leeru Ngiig gëndaloo nañu waaye loolee ñuul kat saa bu ñaari leer yi jugee la koy ñuulal bu ñu tëggee leer gi day wàccaat loolee na nga fexe ba mu deñ Modou Absa mu ni ko Mbàkke mu ni ko tund wooye ëllëg yamal xiyaam yow laa koy laaj daal di yëkkati table joo xam dafa ànd ak ay kaas ànd ak baraada daal ko koy jox table ji yaakaar naa sëñ Mor dana ko indi ñu barkeeloo ko ndax gannaaw bi waajuram la ko jox muy table jooju nga xam ne sëñ Touba ko joxoon sëñ Modou Absa Fall ak ay kaas ak baraada ak lu mu àndal ne ko soo demee ca dëkk ba nga di ca barkeelu daal di koy ñaanal doon taalibi sëñ Touba ci askanu Ngiig Fall kon ba mu ñëwee nag mu daal di ber këram tàmbalee nit ñi nag bàyyi koo fu ne di jébbalu ci moom loolu sëñ Mor dana ci ñëw tudd lenn ci magi taalibe yi yor naa liste boo xam ni ci jamono yi may gëstu woon naa ci mag ñi ma àndal mag ñi nga xam ni ñoo jaayantoon ak moom gëstu woon naa ci lu toll ci téeméeri mag ak fukk ak benn yoo xam ni ñoom ñëpp dañoo jaayantoon ak moom sëñ Mor dana ci dikk ak yéen ci ñeen fukk ñoo xam ne ñu ci ràññiku lañ waaye ala kulli xaal ñooñe kon mu tàmbalee di leen defar di leen tarbiya ci yoonu yàlla xamal leen sëriñ bi lam njëkk a wax ba mu ñëwee dafa ni leen kara sama bopp bi dootuma ko wat Cheikh Ahmadou Bamba loxom bu tedd ba mu teg ko ci sama digg bopp bi karaw googu dootuma tàggoog moom 1904 boobee sëñ Touba jëlee loxom bu tedd ba
teg ko ca boppam ba 1940 sëñ ngi watul karaw boppam nga fanweeri at ak juróom benn yoo xam ni karaw googu la yor karaw googu daa mujj def ay jimbaleng ay jimbali keleng agsi ba ci doyeer yi sikkim bi agsi ci dënn bi am na góorug Baay Faal gu baax gu daan ne ci barab yi ci barabi Tuubaa yi noonu karawam gi meloon nga xam ne bu ko mësaa wàccee mu agsi ci tànk yi ci dojeer yi sëñ Mudu Absa noonu la meloon mës naa koo laaj Baay Sëriñ Njaay alim mi ngi dund yàlla may ko wér ak gudd fan man ko ndax mas ngaa gis sëñ Mudu Absa munu ma axakay sa maam fekk na ma nduuf seet si sëñ Baaba Faal waaye keroog ba mu agsee ñëpp dañoo yéemu dayaa mel ni jinne ndax dafa defoon nit ku gàtt ku dëgër karaw gi agsi ci dënn bi sikkim bi agsi ci dënn bi waaye karaw bopp bi agsi na ci dojeer yi mu def ay jimbalang gudd ba di xonq cur mel ni ab soy mu ñëw gane si sëñ Baaba Fall fa lay yenn sëñ Baaba Fall moo jur waajuru Baay Sëriñ Njaay alim mun ma gis naa ko noonu la ko yàlla binde woon kon loolu da nga ci mën a jàng ku bëgg sëñ Tuubaa la ku fonk sëñ Tuubaa loxo mu tedd ba mu ni dootuma watu ñu daal di tàmbalee daan ne ah ñoom kat daan koy defub daanu kat yemul ca loola mu daal di yàlla def ab diir bu gàtt magam jooju wàccub liggéey muy sëriñ Mayoro Fall Seyna bu sàmm mi nga xam ne moo doonoon juróom-ñaareelu sëñ Ngiig di doomi baayam nelaw bi mu wàcceeb liggéey nag mag ñi daje daan nekkoon dañuy fal ki war a moom Ngiig muy sëñ Mudu Absa muy 1910 mu daal di moom Ngiig bi mu moomee Ngiig sëriñ Daam Maane Fall mi ko nettali sama waajur sëñ Moussa mu nettali ma ko nee na ma bis biñ dajee ca penc mu mag ma di ko def sëñ Ngiig biñ ko defalee yi ñu koy def ñaaneeg yëpp ak wax seeni wax ba noppi dafa ni leen dëkk bii di Ngiig Fall danaa ko moom fanweeri at te fanweeri at yi ma koy moom du mar du bekkoor xiif du am ragg du am dara du am lépp ci naataange lay doon am ca bokk yeeku ni ko foo ko teg foo teg li nga wax mu ni ko loolu day ñaan naa ko yàlla ci daraje sama sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba te dana ma ko may mu daal di fekk sëriñ bi njaareem bi mu demee fekk fa sëriñ bi waxtaan ak moom daan ne ko Mbàkke daa am lu xew ca kër ga daat koy netti la fa xew ba noppi sëriñ Tuubaa kaala yi mu kaala woon da cee génnee genn kaala daal teg ci suuf daal di tibb ci loxo mu tedd ba ci suuf fi mu toog di sotti ci kaala gi bi mu sottee sëñ bi ci moom di jàng di tëfli di ñaan di bind ka maasele ba yàgg mu daan ne ko Mudu Absa mu ni ko fabal lool yi boo demee ba Ngiig nga xool sa kër ga nga dëkk fa la fa soob nga gas ba mu xóot ba mu tolloog sa wóom nga suul fa suuf si def ko muy sa jullikaay te xam ni saa boo li xaamatee boo ne Allahu akbar maa ngi sa kanam maay sa yilimaan daan ne ko Mudu Absa mu ni ko Mbàkke mu ni ko njàmbur yàgg nañ ci diine par parloo waaye yow far nga ak man looloo waral jàkka ji ci biir kër ga ku dem ngi gis jàkka ji ci biir kër ga looloo ko sababoon suuf sooy ko sëñ bi joxoon la ko sëñ bi ne ko boo demee seetal fu la soob nga gas suul ko fa def ko muy sa xibla def ko muy sa jàkka saa boo li xaamee rek saa bu ñu li xaamalee ba nga taxaw di jiite maa ngi sa kanam maay sa yilimaan loolu kon mu nekkoon ku dëgër ci bëgg Sëriñ Tuubaa ndax daana wax ni ngir nga mën a nekk fii de yett ngay boole da ngay boole ñoom waa Njaambur lu ñu am nga bàyyee leen ko loo am bokk kook ñoom lu ñu am nga bàyyee leen ko te loo am bokk ak ñoom daan ne Njaambur day weñi gétt lañu boo nekkee ci gétt gi ñu biiw la wër la waaye boo génnee gétt gi ñu delluwaat ci biir gétt gi kon doon na fa dund ak murit pas-pas waaye nag teewul pas-pas bi am ci sëñ Touba ak pëstéef bi tax na musta yoxi musta découragé waaye daa daan def noor bu ne mu ñëw njaarim fekk sëñ Touba noor si ak moom sëriñ bi boole woon na ko sëriñ séréloo sannoo si këram la daan dal sëñ bi ci boppam daana ko yónnee ay teraanga daan ko jox bëkk néeg bu ñuy wax Soxna Awa Sarr moo ko daa indil ay teraanga yu bàyyi ko ci sëñ bi waaye li ci gën a yéeme xéewal yi daan jóge ci sëñ bi bu ñëwee xam ngeen sëñ bi daana boole sa ay xéewal yu bokkut ci benn ndab léeg-léegi daana am ay fan waaye mag moom ko joxet da ngay lekk sant xéewal yooyu nag bu ñëwee sëñ Mudu Absa bu ca xéewloo ba noppi da koy weer ba mu wow mu def ko ci ay gafaka yóbbuwaat ko Ngiig Faal di ko def ca togg ga ñuy togg su masaa ñëw ci sëriñ bi sëñ bi daana ko tàngalal warga waaye kaas bi ko sëñ bi mujje xelal kaas boobee bu ci góoxee ñetti góox la ca des day wàq ci suuf si sotti ci kaas bi la ca des bu sëñ bi ñaanee bu dugg ci biir mu tonni bàq boobee ëmb ko ci kaalaam yóbbaale ko bu demee buy warga di somp ca suuf sa di ca def ngir ramm waa Njaambur ngir dimbali leen kon ku bëggoon foofa la am na bisit sëriñ bi ne ko ci njaareem sëñ bi ne ko Mudu Absa mu ni ko Mbàkke Mudu Absa mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa bëggoon nga jege si ma fii booba fii sa maam sanc ci wetu Gosaas muy Touré Gosaas ak Bustaan Loo ak ñoom rek nga xam ne seex su bari ba ci sëñ Mut Jaw Paxa sëñ bi moo leen joxoon ndigal ñu sanc foofu sëñ bi amoon na yéene indi ko foofa ndax booba
dañoo xamaloon sëñ bi ne ko suuf su yaatoo ngi fi su neex a bayee biñ ko xamalee nag mu yabal fa seex su baree bari Cheikh Alioune Touré barikalla moo waral mu sanc Touré Gosaas googu sëriñ Morlo Soxna Ndiaye sanc Bustaan sëriñ Mansour Diaw sëriñ Ahmadou Lo Anta maami sëñ Ahmadou mi ñu baree bari ci la woo sëñ Modou Absa bu ko yabal foofa waaye xool leen bëgg gi mu bëgg njàmbur mu ko Modou Absa damaa bëgg toxal la sama wet ci sama wet gii mu ko waaye Mbàkke defaral ma xabbu ga rek xabbu ga mooy ngiig mu ko Mbàkke defaral ma xabbu ga sëñ Tuubaa ne ko xabbu ga daa màggat de ngiig day xabbu gu màggat ndax dëkk boo xam ne am na téeméeri at mu doog a gane jamono moom sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa xabbu ga day xabbu gu màggat mu ko Mbàkke teelal ma ko ba mu teere mu ko des na la ko defaral kon am cofeel ndax wóor na ni ko bu fa jógee ñu ci baree bari dañuy delluwaat ci lañ nekkoon te ak muritam dana fa gën a tumuraan dana fa gën a néew doole ndax foofa dafa dëgër goo xam ni ku woy te amoo fit am fulla rek yoonu murit du fa tasaaroo dama fa war a tasaaroo sëñ Modou Absa nag moom dafa jaayante sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke defaral ma xabu ka moo tax mbooloo mu baree bari jaayante ak moom foofa ba ci naar yu baree bari ci ay naar yi gànnaar yi sax dañ daan ñëw di gàmmu si ak moom sëñ Tuubaa fonk ko lool fi may daanale ndax waxtu wi ci bi sëriñ bi ñëwee nag Ceyeen Jolof moom sëriñ Modou Absa Fall ñëw na Ceyeen Jolof ziyaare sëñ Tuubaa fekk na ko Ceyeen Jolof waaye li ci gën a yéeme ziyaar bi mu njëkk ziyaare Ceyeen Jolof sëriñ bi ci boppam ba muy dem sëriñ bi dañu ko Modou Absa mu ni ko des na fi aajo woon ndawal rek la ko sëriñ bi wax Modou Absa des na fi aajo woon ndawal daat koy ñaanal ba mu delloo mu ne ma ne sama yoonu jolof dootu gaaw ñu ne ko lu tax mu ne sëñ bi def na des na fi aajuloon ndawal te xuma gan ndawal lay wax waaye la tax du gaaw de mboolem lu ñuy ndawaloo ci réew mi fës naa ko yéenee wut yët ko sëñ Touba daal di woo alhaaji Baragay Top alhaaji Modou Ñas toogal alhaaji Baragay Top xambala ne leen nag fu ak jur nekk akub gàtt ak lu ñuy ndawaloo na ngeen ma ko yët ànd ak santaane ko ñu daal di tàmbali diggante nag gileem xar bëy ganaar ba ci naat yi ba ci gajaanga sëp lépp sëñ Modou Absa da koo daal di wut lañ ca mën a jiital ñu jiital ko lañ ca mën a sëf ñu sëf ko mu daan ne ilaa jolof daal di ànd ak mbooloo mi lii ñu jiital ko lii ñu sëf ko mu wut si waat jolof bi mu ñëwee moom day mel ni tawféex yi mi am waxtu wi mu ak sëñ bi waxtu guddi lay doon bi muy def jébbalu gànnaar waxtu guddi la ak sëñ bi bi muy ñëw Ceyeen Jolof it waxtu guddi la bi mu agsee am tawféexi sëriñ Malick Bassine si la njëkk a nuyoo dajeeg moom sëñ Malick ne ko sëñ bi de dana julli si ci jàkka ji danaa ko wax ne ko agsi nga bi sëñ bi jullisee ba julli ba sëlmal sëñ Malick Bassine ne ko Modou Absa Fall day liggéey ba nga ko doon liggéeyloo daa mel ni andi na ko 1913 mu sanc kër googu dafa woo Cheikh Massamba ne ko Massamba mu ni ko Mbàkke mu ni ko kat yaar dañ ma fay dikkal sallallahu alayhi wa sallam daf may dikkal fii Seydina Jibril dikkal ma fi sallallahu alayhi wa sallam ne fukki fan ak juróom la ma fi gane bi muy dem dafa tàggoog man ne ma fukki fan ak juróom bis bu ne def naa comme fukki at ak juróom ngay am njariñ boo fi amee fukki at ak juróom nag ma waajalal la nga ñibbi sa Tuubaa sa këru àjjana mu ne ko nag fukki at ak juróom yooyu nag ma war a am njaareem ci boppam xasida yi dañoo ñëw ci man ne ma mbooleem yi jëm ci sun moroomi jaam yi boole ñoŋ ma sàmba muy yow mii mu ñuy toppatoo kon mboolem xasida goo xam ni bokkul ci guñ war a nëbb tam war a génn yaa koy toppatoo yaa koy maas la ca war yaa koy def ndax ñoo ko sàkku ci yow waaye xalima ya koy toppatoo nag xalima yi dañoo ñëw ne ma ci Modou Absa lañ bëgg a bàyyi ko loolu sëriñ Modou Mbacke Gelongal moo ko nettali sëñ Cerno Gelongal mu nettali ñu ko mu ne ko nag Modou Absa moomee yónneel ma ndaw mu wisi ma télégramme ba ñu envoyé sàkkal Samba Suuna Fall chef de canton moo jël bataaxal ba yët ko sëñ Modou Absa sàkkal ak ngi ñeenti kilomètres la sëñ Modou Absa ba mu ko liiree amatul jàmm dafa daal di wut dugg saxaar wut si njaareem ba mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko Modou Absa mu ne ko Mbàkke mu ne ko rasulullahi dama fee gane fukki fan ak juróom bis bu ne dafa na fa mu fukki at ak juróom laa fi am waaye fukki at ak juróom yooyu xasida yi may taarif yi jëm ci seen moro bi jaam yi Cheikh Massamba koy toppatoo waaye xalima ya koy bind nag nee na dañoo sàkkoo bàyyi koo ci yow xalima yi ñoo sàkkoo bàyyi koo ci yow kon danga may indil ab xat bi nag daa am ab charte xat bi may yët na bu mu doon xatub jàmbur na doon lu lew waaye itam ña koy yett ca àll ba nañ ko yett ci am njàpp bu kenn yett wenn xat te jàpp bu noppee nga yén ma ko fii ndax fukki at ak juróomi xat yooyee ci lañ may defal ay xalima sëñ Tuubaa sëñ Modou Absa tàllal ay loxoom sëñ Tuubaa ñaanal ko mu dellu ba mu demee mu woo sëriñ Modou Fall yadd ci yaddeen moo jiite woon liggéey ba
ak sëñ Maxtaar Fall ak njaboot gépp ne leen fu fi ab xat am ci réew mi fii ba raw fii ba paal nañ ma ko yët fii ci Ngig Fall waaye nag bu ma kenn yët xatub jàmbur ku am sab tool amub xat man koo maye tam lew baax na bu dee lu ñu jënd nañ ko jënd te képp ko yettub xat na nga jàpp sëñ Modou Fall yaa daana wax ni mag ñi dañ daan yor ay gut ak ay defukaay ndox dem ci àll bi ku ci yett ba yëg ni war ngaa yeesu da ngay dem yeesu loo ko àggale sab liggéey kon xasida yi lu mat a fonk la ndax fañ ko waajale ñu di ko dajale def ko ay say yanu ko andi ko ca këram nga ca Ngig ba lépp dajee mu ni nañ ko yanu wuti sàkkal ñu yanu ko sàkkal ba Ngig 4 kilomètres andi ko ci gaar bi ndax gaar bi raay bi jógee Ndar jëm Dakar jaar na sàkkal ba mu agsee ca gaar ba sëñ Ngig dem ca Samba Suuna Fall luye fa yenti wago ci saxaar gi yenti wago yu mujj ya ca lañ duy xat ba mu fayal ko daal di jël lenn ci mbooloo mi ne la gunge leen ko daal di bind ab bataaxal jox ko sëñ Modou Assane Fall moom lañ tuddee sëñ Modou Fall mii moo waajuram bokk ndey ak baay ne ko joxal ma ko sama borom daal di koy ñaanal ndaka la saxaar ga départ wuti njaareem sëñ Modou Absa dafaa xaar geneen saxaar gay tourné wuti Ndar moom delluwaatul Ngig ne ci ay yitte bi saxaar gi agsee waxtu guddi njaareem sëñ Modou Assane wàcc ñëw ci kër gi sëriñ Malick Ndiaye lantinoor la dajeel mun ko liggéeyub sëñ Modou Absa bi sama baay laa doon andi mun ko sëñ bi fàttu na kon de da ngay jaari sa kër bàyyi séréloo fanaan fa boo fanaanee bu subaa nga ñëw waaye sëñ bi fàttu na ba mu demee ci sëñ séré la ko neewoon na ma fu liggéey boobu agsee lu mu guddi guddi naa ko yëg nañ dem ba mu àndeek sëñ séré ñu yëgloo ba sëñ bi ubbi ci guddi gi sëñ bi ci boppam moo ni Malick Ndiaye mu nu ko Mbàkke mu nu ko fabal yëglewukaay bi muy tama jim daan yor mu nu ko yëgalal ma fere yi ne leen xat boobee ca gaar ba mu fa fanaan nañ ma ko yët fii ci kër gi waaye ku ca yenu wenn xat andi ko ci kër gi jéggal nañ la adduna alaxira wenn xat ku ko ca yenu yën ma ko fii jéggal nañ xat boobee ci guddi ga fanaanu fa sëñ Thierno nee na ma Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak Cheikh Issa Jenn ña fa jiitu woon ca lañ nee na it seenu njaboot ñoo ci njëkk ña mujj dem ruusit ya lañ doon ëmb ci seeni yére ngir barkeelu bañ ko andee lépp ci kanamu sëriñ bi ci guddi gi sëñ bi ne nañu dellu ba suba ma wax ak yéen daal di ñaanal mbooloo mi daal ne Modou Assane fanaanil sa kër bàyyi sérélo bañ xëyee ca yoor la sëñ bi woote waat daal di ne ana sëñ Balla Faali Jeng sëriñ bi nag daawul wax kenn sëriñ ci tur yi la daan jaar man maa koy wormaale noonu waaye sëñ bi moom koo mën a doon saw tur la daan jaar Balla Faali Jeng Modou Absa Aliou Touré ku mën a doon rek waaye dana ana sëñ Balla Faali Jeng sëñ Balla Faali Jeng ñëw mënu ko xat bii damaa bëgg nga wutalal ma ko kër gi nag na nga ko liggéey noo xam ne ndox du ko laal naaj du ko tiim ndax fukki at ak juróom yi may am njaareem xat boobu bii mboolem li ma ciy liggéey sallallahu alayhi wasallam ci xat boobu yi lay bàyyi ko xalima yi yow nag yaay liggéey kër gi boo noppee doom bi muy caabi joxal ma ko Masamba mii Masamba képp laa jox ndigal moo fa sañ a dugg di ma fa wutal ay xat di ma sotal ay xalima daan ne ana Modou Assane muy doomi sëñ Modou Absa ji mu yabaloon munu ko ana sa baay xool leen sëñ Touba kenn xamul lu mu doon ana sa baay Modou Absa mu ne ko moo ma ñaanal de waaye yaakaar naa dellu na Ngig mu ne ko demul Ngig ma nga Ndar ba ngeen tàggoo la wuti Ndar waaye boo demee na nga ma ko waxal yaari kaddu boo demee neel sa baay na bàyyi fab yëfi jàmbur boo demee ne ko lu mu dogooti ma fekk ko ci na moytu xalimaam keroog loolu la ko wax boo demee neel sa baay Modou Absa na bàyyi fab yëfi jàmbur boo demee ne ko na moytu xalimaam lu mu dogooti ma fekk ko ci daat koy ñaanal daal di ñaanal mbooloo mi sëñ Modou Assane bi mu ñëwee dugg saxaar ak mbooloo mi bi mu agsee sàkkal laaj ñu ni ko sa baay da bi nga jógee fii moom it ci la jógee fii dem Ndar mu ni sëñ Tuubaa ma ko wax ndax ba ma ne ko ma Ngig dane ma néewul Ngig ma nga Ndar waaye nag damay wax mbooloo mi ñu jàll Ngig man ma jàll Ndar wëri ko sëñ Modou Assane daa continué Ndar moom ba mu demee di ko wër ba fekk ko kër taalibeem bu jox maawo seen am mareyeur la daa yoroon ay gaal di napp bi mu ñëwee mu ni ko dafa am kilifa gu may laaj gu ñuy wax Modou Absa Fall mu ni ko dafa ne ci xalwatu de mu ni ko sama baay la mu ni ko dafa ne ci xalwatu ci wax jooju sëñ Modou Absa dégg kàddu gi daa mbëkk buntu ba génn ne ko Modou Assane ana sama borom lu mu wax nee na ba ma koy wax daa tëpp lu man 2 mètres ci kaw àgg ci suuf mel ni ku daanu mu ni ko moom de sant na ca jëf ja waaye nag ba may dem de nee na ma neel sa baay na bàyyi fa bi fi jàmbur na moytu xalimaam ndax lu mu dogooti ma fekk ko ci mu ni ko wax jooju danaa la ko saraal daan ne wool ma maawa seen borom muy ki muy ñaanal mu toog mu ni ko nga bàyyi fa bi fi jàmbur ji kat lenn képp la liggéey bii ma ne sa kër gi di la ko defal la bëgg ma bàyyi ko ndax yow da ngaa yor ay gaal Ndar gépp yor ay gaal ñuy dem ci géej gi di napp yàlla def wërsëgu jën ci géej gi
kenn ku ne di jàpp sa wërsëg man nag turu yàlla bi may liggéey fii ci kër si sa kër ngir sa liggéey bi gën a dox ngir say jàppkat yi jën gën a mën a am luñ jàpp turu yàlla woo dana tax ci misaal bu junniy jën amoon ci géej gi juróom-ñeenti téeméer yëpp dana dugg say mbaal nga jàpp ko sa waa kër andil la ko kon la ma la jox moomoo ko waa Ndar gépp ko bokk kon na bàyyi fa bi fi jàmbur mooy turu yàlla bi may yor di la ci ñaanal ngir sa waa kër ñiy napp bu ñu teeral jën yi dul jeex la ma leen di jox du seen wërsëg yëfi jàmbur da caa bokk moom la ma sëñ Tuubaa tere ndax bu junniy jën ne woon ci géej gi juróom-ñeent téeméer yi danaa ko def ci say mbaal téeméeri jën yi waa Ndar a koy séddoo kon xalwa ji fii laa koy yemale xoolal Sëriñ Tuubaa aka mën a defar nit aka mën a dimbali nit mu ne ko nag na bàyyi lu mu dogoote ma fekk ko ca mu ni ko ci liggéey bi ci laa yëge ni liggéey boobu nangu na ndax bu ma masaa di ñaan kat damay ñaan rek sama diggante ak sama borom waaye nag yëg naa ne ba nga àggee njaareem ak léegi saa su ma sampee xalima gi teg ko ci bindukaay bi ci kayit wi wala alliwa ji bu ma séenee gis la hul mahfuus kon bis na ma tey dara na ma bind sëñ Mudu Absa keroog la mujjee bind sama baay de moo ma wax ci làmmiñam ne ma sëñ Mudu Absa keroog la mujjee bind mujj na buy ñaan day téye rek tëfli waaye bind moom keroog la ko bàyyi ndax nee na sëñ Tuubaa dana ko na moytu xalimaam lu mu dogooti ñu fekk ko ci moo tax waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu tawatee muy soxna Faati Modu maam te sëñ Bachir woolu ko di ko ñaanloo ci soxna si satala la laaj def ca saafara téye satala ga di ñaan di tëfli ba mu noppee mu jox ko sëñ Cheikh Xari Jeng ne ko fii ngay jógee ci man ba ca soxna sa boo fa dajewut ak kenn soxna si day wér boo dajeek nit soxna si day faatu mooy listixaar gi sëñ Cheikh Xari Jeng nee na kees gi ma njëkk a génn ka ca topp laa dajeek jigéen ju xees pecc am daraja mu romanteeg man waxuma xaw ma lu mu doon daa mel ni jinne sax damaa romb ko ma xam ni kon listixaar gi moom soxna si day wàccu liggéey nee na satala gi ba ma ko joxee Cheikh Mamadou Bachir ñu jox si soxna si mu barkeeloo téewutam soxna si mujj wàcc sëñ Cheikh Xari Jeng nee na ñëw ci moom di ko yéem ci loolu mu ni ko loola day man li ma koy man xam-xam ak di ko man ba di la ko wax sama borom xamal ne ma juróom benn weer a des moo ma des ci kaw suuf te mënatuma ci dara man mi xam loolu ba wax la ko sama borom xamal ne ma juróom benn weer a ma dese ci kaw suuf te xamatuma ci dara te mënatuma ci dara sëñ Modou Awa Nday di mbokkum sëñ sànn sëñ Siré bind këyit woowee dat boobee daane danaa xool ba xam yàlla def keroog bi sëñ Modou Absa wàcceeb liggéey ñu koy tàgge ji sëñ Modou Moustapha ca Taïf fekk fa sëñ Modou Awa Nday sëñ Maxtaar Fall ñëw ne ko sëñ Modou Absa daane ca wàccaay te booba faatoogul de sëñ Modou Absa yëg na ko faatoom yónnee ndaw ca Cheikh Moustapha di tàggoo bu faatoo fan lañ koy denc ak mbiram nu muy demee sëñ Modou Sané ndaw la boo demee bu ca yàlla jëfandikoo coobareem nañ ko yamale foofee ca ngiig dees na ko dimbali si waaye na ko sëñ Bara Faty Mbodj taxawu moo jur sëñ Moustapha Gueye mi jiite woon Cheikh sëñ Modou Awa Nday dem këram xool kayit wa muy juróomi weer juróom-benn weer yu manqué ñaari fan mu ñëw wax ko Cheikh Moustapha mu ne ko balaa Matar Fall la àgg ngiig de ñaari fan yi mat juróom-benn weer yi mat sëkk muy lam waxoon mu yéem ko nag Cheikh Moustapha ne ko lu ci ne sama borom jox na ma ci lu doy sëkk waaye Modou Absa nag kenn laa ci amoon kenn rek laa ci amoon kon fi may daanele ca xalima yooyee nag ba yàlla dogalee nag Serigne Touba jël xalima yooyee nag ñu ko Cheikh Massamba di ko ci sotal ay xalima mu cay liggéeyal Serigne bi suñ yenn sallallahu alayhi wasallam ak suñ borom ba 1927 muy 15 ans yi Serigne Touba dafa woolu sëñ Massamba ne ko xalima yi yooyee nag dama bëgg ñu wàññil ma ko nu mu toll ñu toll ma ko xam lim bi sëñ Thierno nee na ma sëñ Modou Gelongal moo ne ko ñaka doon wàññi ca laa bokk ak sëñ Ibnu Amar nee na booba ndaw ñi ñoom ñi ndaw ña fa newoon toll ci fukki at ak juróom benn woowoon nañ leen ñuy wàññi lu ñu wàññi bind ko bañ ko defee ay fan ba xam lim bi nag sëñ Massamba ñëw sëriñ bi ne ko Massamba nu mu toll mu ne ko ah moom de kéemaan la mu ne ko nu mu toll mu ne ko téeméeri junni xalima ak ñaar fukki junni xalima ak ñeenti junni xalima sëñ Tuubaa ne ko faqakadun minal ulufi 124 000 xalima te loolu moo tolloog li mu yenent yi ak anbiya yi ak rusul yi sëñ Tuubaa daraam du hasard léppam day dafa doon rasulullah arfan bi arfin sëñ Tuubaa ne ko Massamba nañ ma gasal am leeñ muy pax mu mag ñu gas ko ci kërug njaareem gi daal di sëñ bi daal di jiital am mbàjji daal ne nañ jël xalima yi def ci biir ñuy jël xalima yi di riimale di tollale ba xalima yëpp na ci biir sëñ bi sotti ca ak gët gu neex jëlaat am mbàjji muur ca daal di suulu leeñ ma bañ noppee mu woo mag ñi nee na lii ma def de jaaxal na leen ñun ko waa Mbàkke mu ne li ko waral de mooy xalima yii deesu leen sàggane xalima gu ci ne mën naa tukkal jamono ci xalima yi genn xalima ci xalima yi mën naa tukkal jamono looloo waral xalima yi ma def leen nii ma leen def waaye Massamba mu ni ko Mbàkke
mu ne ko na ngeen sant yàlla yaa ngi Modou Absa ak yi doon liggéey bi ndax ëllëg yamal xiyaam bu suñu borom teewee rasulullahi teew képp ku am cër ci yàlla teew ma teew da ngeen teew waaye xalima yi des leen di teewal xalima yii nag bis penc xalima gu ci la ma ca jaarale woon ci aw tagg ak julli mu jëm ci yenente bi wala muy aw tagg jëm ci suñu borom ak rasulullahi dana ko tari fa kanamu suñu borom xalima gu ci ne la ma jaarale ca moom rek dana ko sottiwaat ci kanamu suñu borom ba mu jax takk waaye bu noppee rek suñu borom da leen sant gërëm leen kon loolu yi sëñ Modou Absa liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci njaareem doonoon jàmbaar lool liggéey na ci jumaa yi njaareem ji bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul wayu jee boroomam wax nañ ni ma ki ma ko nettali nee na ma doomu moo ko nettali keroog bañ koy tàgge sëriñ bi niñ ko tàggee sëriñ bi nee na ma aw fas booba dañoo xëy dem tool nawet la waaye tool yi soriwul kër gi booba ay doomu jigéen ku wax soxna Maguette Fall ak soxna Assa Fall rek ne ci kër gi ak moom mu tëju ci baytul xalwa néeg bi mu tudde woon bayti ci biir kër ga mu ne ci nee na aw fas jekki-jekki agsi ci buntu kër gi dareet ak poussière bi ndax li mu ko doon dawal fas wa Daaru Gay la jógee tàgge ji woon sëriñ bi sëñ Baara Faati Mbooj ci àllarba jooju ak si ngiig bi mu wàccee daal ne fii mooy kër sëñ Modou Absa soxna si ma ko nettali muy soxna Assu Mbacke Dieng nee na ma waajuram moo ko nettali soxna Maguette Fall mu ne ko waaw fii mooy sama kër baay nee na loolu ko ton boobu ay tutànk lañ nee na ne suut mu daal dugg ci biir daane ko bàyyi am na ku lay laaj sëñ Modou Absa génn nee na bi mu génnee nuyoo moom mu ne ko Cheikh Moustapha ma yónni nee na borom njaareem dem na Touba wàcc na ab liggéey biig ba denc nañ ko nee na ba mu ko waxee sëñ Modou Absa dafa tëb ba ca kaw ba mu yuuxoo ba mu dóoree boppam ci suuf nee na gone yi dañoo tiit daw génn kër ga soxna Assu nee na ma soxna Maguette dane ko man mii maa daw maa ndax lii lu ko gën a rëy ci man amut lii lu ko gën a rëy ci man amut waxtaan wi sëñ ngi lañ ko war a waxtaanal ñu indil ma ko fii wax dëgg yàlla dara gën ko rëy ci man bég naa lool kontaan laa lool li ma ci metti nag mooy des ma dàq a wax waaw des ma dàq a wax lool ñi ngi jéggalu nag lu ci jub nu sante ko yàlla lu ci dëng nu du leen ko jéggalu